bokki taalibe yi ñu xam ne jàmm munta ñàkk ci doomu aadama te soxla nañ ko lool fi ne adduna si amul jàmm ndax ñi am doole ñi ngi noote ñi amul doole waaye suñ réew mi itam réewum jàmm lañ ko xame woon waaye jamono yu ne nag ñi ngi def loo xam ne mën naa yàq suñu jàmm jooju donte nag mënuñ ko suñ Seexuna al Xaadim radiyallaahu dafa ne assalaamatu wal xaafiyatu fi dunya wal aaxirati tatawalladaani min niyatil xayri wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatil xayri. Sëriñ Tuubaa dane jàmm mi ngi juddoo ci yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, wala taqoog lu baax. ndax yooyu sëñ baax fi ne réew mi ci daan toll ñëpp day mel ne dañoo yéene réew mi ñàkk jàmm. wax yëpp luy indiw ay la ñuy jox, jëf yëpp luy indiw ay la ñuy wax, li ñuy def yëpp lu ñuy jëme ci ay rek la ñuy def. kon nag waroon xoolaat suñu bopp bu baax a baax te xam ne ku ci ne am nga responsabilité ci réew mi am jàmm. waaye ki ci ëppale nag mooy ki nga xam ne moom lañ tànn dénk ko réew mi, kooku moo ëpp responsabilité ci may nit ñi jàmm. teew na ku ci ne war ngaa góorgóorlu ci am jàmm sa kër ak sa njaboot, amal jàmm ña nga dëkkal, loolu sa responsabilité. waaye jàmm réew mépp nag kim yanu ka ko yanu mooy ki nga xam ne réew mi tànn nañ ko tegoon ko ci kaw réew ngir mu may ñu jàmm. ndax am réew kat mënut a am benn développement ci amuñ jàmm. xoolal moo dama nekk ci ay yëpp tëratun économie bu taxaw jàmm lan tal. kon nag lii ñu am rek yàlla ñi nga xam ne ñoo fi nekk nañu ci dimbale ba dëgëral ñu ko te bañ ñu ko yàqal. te yoon wi ñuy jaar moom yoon wi xañ réew mi jàmm rek lañ gis ñu koy def. ndax koo xam ne loo wax lu ne mën nga caa génn bu ëllëgee loo doon wax 2012 bu la ko tegalee safaan ba ngay jëfi. loolu mooy politique say Sénégal yi te ñëpp a yem nag si yow et googu du ma ne politique sepp yëpp am waaye ñu ci ëpp seen intérêt personnel moom la ñuy xool. ndax boo xoolee rek 2017 2018 bi 2020 rek coalition yi taxawoon doon jàmmarloo tasaaroo na ñu newoon fii dem nañ fee ñu newoon fee dem nañ fee. kon loolu mooy wax nag mooy wane nañ ñi ci gëm li ñuy wax bëriwut seen intérêt rek la ñuy xool saa bu intérêt jëmee fee ñu jëm fee. noonu 2020 ya ay xarit lan léegi xarit ci 2020 ya ay noon lan ña bokkoon fee am na ñu jóge fee dem fee ñu xajal leen lool ñu jóge fee dem fee am ñu xajal leen lool. loolu nag mooy tegtal ne ñoom seeni intérêt rek la ñuy xool ba noppi nag lii ñu am ñun muy ak suñuy sëriñ suñuy kilifa ñu bëgg ñoo tàqale ñoom boole ci nag ñoom tàqali ko nan taxaw nañ temm ci tàqale nit ñi ak seeni sëriñ yàq seen pëstéef. jamono yu ne ñu ngi naan na sëriñ si wax sëriñ si danoo war a wax te wax ak politiciens yi moom wax dëgg yàlla gisuma ci njariñ lu bari. ndax seen boo leen waxee lu leen intérêt daan la ànd ak yow bu dul seen intérêt ñu bañ ñu def leen bëgg a def génn la ci. ndax 2012 képp fi leen boo doon bu nga ko fàttalikoo danoo taxoon temm ne sëriñ si leen génn ci politique def ci campagne bi méttee métti dal ci sëriñ sëpp bu kenn wax muy ñi fi toogoon. ren nag bu nekkee ci xat-xat rek nee na sëriñ si wax ca boo waxee ñoom itam bu ñu amee leen bëgg boo leen waxatee du la déglu. kon nag sëriñ si moom kenn gën leen sonn gën leen jaxale. waaye am na benn xakim bu wax ne sumti laa yaxni jaxli bi ma yaduru xawli wa innama ma yaduru xawli laa yastaqiu kalaam. sama noppi gii doonu ne damaa xamul li xew ci réew mi waaye li xew daa yeyóor wax. waaye fi ñu toll moom li ma gis mooy politiciens ba ñu bàyyi leen rek ñu xeex ba ko mën su borom duma ndax moom buñ jekkee bëgg ñu ko wéer buñ jekkee lànk buñ jekkee dee ne wéeru ci sëriñ si neen ñoo war a wax jaxasale leen nit ñi te buñ wax ak ñoom ab sëriñ moom mënul nekk naa waxoon naa lii waxuma ak lii ci projo te ñoom mën na noonu lu ñu waxante ñoom rek ñoom mën nañ caa génn
wax ko ca kaw. moo tax li gën ba jamono yu soppi ko moom nii sëriñ si dafa téye seen bopp bàyyi leen ak nit ñi. am na ko waxaat ne nalsimu as-samt li anna al asyaa la yuhaajiluhu al kalaamu nopp ko ne dañuy taxaloo ko noppi li anna hunaaka asyaa'un la yuhaalijuhu al kalaamu dana noppi ndax fii ne wax fajut dara fii toll ci réew mi wax moom boo waxee itam faaw nga féete fenn foo féete ñi des lànk ne daa féete ñee nangootuñ ko neutre léegi nit ñi leen bëgg nga wax leen bëgg boo waxul li ngeen bëgg ñu bañ. moo tax ihtisaalu naasi matlubaani fii samaanina haasa li salaamati xalbika wa xaqlika moo tax fi ne ku bëgg a am jàmm sax jàmmi xol sam xel dal daanaka nga beru nit ñi toog fee di jàmm yàlla rek comme ni ñu wax ne moom la sëriñ bi def daanaka moo lay may jàmm. ndax kat wal xaaqil huwa al insaanu allasi yaalam mata yatakallam wa kayfa yatakallam wa mahman yatakallam nit dëgg ku am xel day xam kañ la war a wax ak nan lay waxee ak ñan lay waxal. Sénégal nag loolu amatu fi mata yatakallam kenn xamul kañ nga du nangoo seet ba nga war a waxee ñoom ñoo lay bëgg a wommat wax loola nga waxal leen liñ bëgg. loolu mooy li fi ñu toll fi mu ne te wax na ne li kulli maqaabin maqaal situation bu ne daa am nun mën a wax ak ñoom te nag rubba sukootin ablaxa min kalaamin bari na noppi goo xam ne moo gën wax sax ginnaaw boo waxee yow kilifa nga te da nga ci dégg loo xam ne kenn mësu koo dégg ndax yarade ko nit ñi ak ñàkki teggin xew léegi ba kilifa go boo waxee da nga ci dégg loo xam ne si daanaka as sukkoot ab la xaman kalaam moo gën ci yow. kon nag nanu góorgóorlu lu baax ca xam ne jàmm mooy amut prix. sunu yaakaar soo xam nee na wax na ne xool na àdduna si ba mu jeex xool ëllëg ba mu jeex gisu fa lu gën jàmm. ko mu jàmm fii doo jàmm yàlla ñàkk jàmm ëllëg nu yan ci Yàlla musal. kon nan jàmm ji nañ ko saxal dëgëral ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor réew mi am réew moom ni ko sëñ bi waxoon rek faw daa jóge ci loxo dugg ci sa yow te faw mu jóge say loxo dugg ci yeneen loxo fexeel ba rafetal ko bi ñu jëlee ci say loxo duggaat ci loxo yee nga jox ko ci jàmm ak salaam waaye yokk geeg ndax koo xam ne ngaa taxawoon fii ñëpp xam na ne constitution mënu si ci wàññi dara yaakaar lu mënut a wàññi itam kenn mënu ci yokk dara waaye yooyu yëpp nag moom waxi politicien moom la benn politicien wax rek nee na ki ko gëm la engagé waaye ñoom moom engagé wu leen lu wax mën naan caa génn. am na arab yi wax ne ta'anna wala taxjal bi lawmika saaxiba laxalla lahu usun wa anta tulum nit ñi cëpp ngi ñu yàdd sëriñ si ñaan danoo war a wax te ku ci wax da nga dégg loo xam ne si ndax moom ñaari camp fi nekk camp boo ci wax ba ci ñëwee daan taxaw ŋàññe la nangoo tunoo dégg ay partisans ñoo fi nekk ay farfarloo nag bu amee ci mbir moom koo wax safaanu ñam faral rek mu attaqué la. moo tax bari na kuy yedd nit te fekk am na ngànt moo tax dugg ci mbir ma kon nag nañ delloo saat su xel yu baax a baax ci am jàmm te xam ne réew mi fu ñu ko mën a yóbbu rek ne buñ ci eggee nit ñi moom ñoo moom seen tëggul guy buñ ci eggee danaan woote kenn bëgg a wooteel teg fi kenn fi bëgg a teg jëlee fi kenn fi bëgg a teg te loolu moom bu dee ñaari weer rek ñetti weer rek lu mën di doon daan ci egg jàmm. kon nag nit ñi ànd ak dal ca fexe ba bu kenn jaxase seen xel bu kenn jaxase seen xol nan ànd ak jàmm ca déglu rek ñun nag du ma politicien ànduma kenn réew mi la àndal bu wote jotee daal danaa jël sama carte déglu ñuy wax kama ci gën a doy profil ba nga xam ne jàpp naa ne moo gën ci réew mi mu woteel ko sama carte foofu laay nekk dem doyluwaat samay soxla